Aïcha jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci biir Diender Production ak Pokola TV ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen sago noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi yàlla mi nga xam ne moo am liberté yàlla na leen suñu borom libéré mais maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi maa ngi koy ñaanal bépp néew jullit yàlla na yàlla yeesal yërma leen ci ñoom Aïcha mbégte lay doon toujours contentement di leen présenter li nga xam ne mu nekk ci làmb ji muy avant pendant ak après combat surtout li nga xam ne mooy actualité ak révélation yi nga xamante ni ñu ngi ci suuf di bay seen waar ay xale yoo xam ne ay jàmbaar lañ macha allah ndax nee naa la jàmbaar du day bëgg jàmbaar moo tax xale yaa ngi reen ci seen biir ñu gis lu doy waar fi nga xamante ni semaine yi passé ci ouverture yi mais ki ma toogal dafa bokk ci champion yi nga xamante ni ñu nekk yëmbal muy Bouba bu benn baraag muy ndaanaan mais yàgg a bëre yoon wi xaw a yéex lool mais dafa jóge ci ndam lu rëy mi ki nga xamante ne mooy Caatu Faas xale bu am gannaaw xale bu bëri coow waaye xale bu mën a bëre macha allah gis nañ keroog le sat ni mu ko def fële ci arène nationale ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy daj dëpp gi muy Fils de BM mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw jàng maa ngi lay fay gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi xam nga sant suñu ñaari waajur waaw di nuyu sama gaay yëpp di nuyu waa benn baraak xam nga waa yëmbal waa Malika waa Tëli bu xonk waa Jaxaay waa Tivaouane Peulh zone A zone B maa ngi bëggee ñëpp waa Malika tamit xam nga surtout sama kër papa fële waa Tëli bu xonk sama gaay yi waaw bëggee naa ñëpp waaw di la dalal jàmm quoi. Aïcha ginnaaw bu ñu nuyoog mbokk internet yi ba pare instant bi dama ñëw ci palmarès bi instant bi yaa ngi ci ñaata combat. instant yi maa ngi si 9 combat waaw ñaari défaite la am benn match nul lu des yëpp ay victoire la waaw. Aïcha Bouba ñu gis sa yoonu làmb mën naa ne am na xale yoo leen commencé loon instant bi raw nañ la ci làmb lan moo téye woon nga xam ne Bouba la muy adversaire la wala problème mu moyen la wala problème mu adversaire lan moo tax Bouba yéex a yéeg ci kaw ay moroom. waaw loolu du dara loolu lu dul mbiru yàlla suñu borom la rek tey jii dama fay départoon ndoo samay morom xam nga mooy loolu ñëpp di dégg Bouba xam nga rek après waaw yàlla daal waaw lu mu def looloo gën quoi ci jaam bi waaw mooy loolu mais daal ñooy dabuwaat daal suñu yoon waaw di wax ni amaana ñun ñàkkuñu dara ci làmb waaw ay xale yu ndaw lañ amuñu dara lu ñuy perdre amuñu dara lu ñuy kii ci làmb waaw ñoo ngi kiiwaat suñu yoon nekkaat suñu yoon xam nga incha allah rabbi fu mbër yu mag yi yegg incha allah ñun gëm nañ ko te moo xam nañ lu koy maye mooy loolu nañ fa yegg bu neexee yàlla waaw. ay ñu gis Bouba bi muy jóg benn baraat koo wax booy Bouba coow li nga xam ne moo toppante sa ginnaaw ñu jékki-jékki ñu ne Bouba dafa ragal defet boobu ba léegi déggaatuñ ko gisuñu ko mais làmb ak defet ñoo ànd. waaw dëgg la làmb ak defet a ànd mais tamit sama làmb ji passé wane na ko xam nga ba ma ñëwee tamit damaa ñëwee beneen facette quoi xam nga lu nekkoon sama ginnaaw amaana loolu noonu waaw man xam naa si lu ma juyee quoi du ma si delluwaat mukk parce que Serigne Bamba saako yi ñaanu ma si yàlla delluwaat moo tax ma ne Fils de BM waaw moom na waajal ak mbokkam am na problème bu rëy parce que Serigne Bamba lu nekk sama ginnaaw xalaatu ma see delluwaat waaw mooy loolu daa am ñu ma yónni yàkkamti ma parce que Serigne Bamba waaw. ngay bëre Caatu Faas ñëw indi lu bees wax ji bëriwul coow li bëriwul sorti yi bëriwul mu mel ni Bouba dafa am lu ñu ko deewoon ci làmb ji ba tax kenn gisu ko ci yu bari wala ñëwaat bi moom nga doon sóoraale ak fi nga xamante ne si li nga jóge woon. waaw mooy loolu Caatu Faas xam nga rek champion la daanaan la champion la bañkat la mooy loolu daa am si luñ jógee xam nga mooy loolu kon su may ñëwaat damay xam nga rek xam fu may teg sama tànk mooy loolu indiwaat leneen lu bees tàkk wax ji du bëri dara du bëri lu dul jouru làmb ja arbitre sifflé ma def ni ma doon def mooy loolu yàlla may ma si ndam champion la nag ndaanaan la waaw na defaruwaat rek làmb mooy si kanamam quoi waaw na defaruwaat. ay ci lan moo la boole ki nga xam ne mooy Fils de BM ndaanaan la. waaw champion la ndaanaan la daa toj xam nga daa toj mbapat toj àll xam nga mooy loolu musul daanu mu nekk champion xam nga ñu nangul ko torop man tamit champion la kenn du ma laam-laamee foofu noonu mu dëkk sax man toj naa fa reefan foofu dem naa fa jàpp ceeli numéro 2 dama ko duma ba arbitre nangu ko samay loxo mu ñëw ma daan ko kon man yàgg naa dugg si àll bi di bëre dóor ba Serigne Bamba Fils de BM dawul sax sama yaram. da ngeen a dëkkante wala dañ laa woo proposé la ko rek. non tëkkantewuñu dañ maa woo proposé ko ma xam ne làmb ju jaadu la rek moo loolu champion la daan na ay moromam xam nga ma daan samay morom ñu war a daje mu nekk làmb ju neex xam nga mooy loolu mais na taxaw dëggal boppam rek waaw lépp lu si man maa koy def bu neexee yàlla.
ngay bëreeg ndaanaan ngay bëreeg li nga wax léegi xale bu déggagul muñal xale boo xam ne tër na ay moroomam ba pare bëree bi nga xam ne moom moo nekk ci moom xam ne ñi Bouba champion la ndaanaan la bëree ngi ci moom mais dañoo gëj a gis loolu est-ce que mën nañu xaar Bouba indi loolu ci digganteem nga xam ne mooy Fils de Balla. jàng moom bërekat la mooy bërekat bëre jinne la ñuy bëre maak moom barki Serigne Bamba. billaay wallaay déggoolu ma la suñu yaram yi bu takkaloowee barki Serigne Touba Mbacke ma dugal ko top 5. Fils de Balla suñu yaram yi laa bu takkaloowee bu laalandee mu dugal ko top 5 maa ko dàkk bëre foofu. barki Serigne Touba Mbacke man damaa tooñ babat barki alxuraani karim diggante bi digal bi yëpp dama koo ramassé. toj babat toj arène mais dañoo gëj a gis Bouba. waaw day ñëw la 19 bu neexee yàlla. Bouba bees tàkk bi déggoo ko. waaw bu bees tàkk bi moo loolu. barki Serigne Touba Mbacke yoole def sa poos. tapetuñu loolu sax ragaluñu fuñ jëm billaay wallaay kuy tapet du ko wax ñun tapetuñu loolu Benzo lañ dëkk de ak yëmbal yaa tout mais nag damay profité di woo waa jeel bi quoi di nuyu waa jeel bi di leen ñaanal jàmm ku si mel ni sama abu naar sama lonko la moo waroon sottil samay gàllaaj quoi waaw caabi du ko féete ginnaaw waaw ñoo ngi koy ñaanal yàlla xam nga mu dellu si ak gars yi fa nekk yëpp xam nga ñoom Dumbuya ñoom Godaar gars yi xam nga su ma limee juum booy nekk si jeel bi yëpp waaw maa ngi leen di ñaanal jàmm quoi billaahi waaw dañ may bëggee lu bëri maa ngi leen di bëggee ay ñoom Ousin gars yëpp waaw maa ngi leen di bëggee lu bëri. yàlla leen yàlla libéré rawatina ki nga xamante ne mooy suñu frère macha allah muy Albarka Kairé ñu ngi koy ñaanal yàlla bu taxawaatee yàlla nañ ko libéré ci jàmm yàlla moom liberté ñi fa nekk xëy na dañoo juum ñenn ñi defuñu dara mais yàlla même liberté yàlla na suñu borom libéré ñoom ñëpp Aïcha Mbeur su ma ñëwee ci yéen ñaar le 19. est-ce que mën nañ xaar xeex ci seen diggante parce que xam naa ne ay bërikat ngeen su ngeen wuree dina neex mais est-ce que mën nañ xaar xeex seen diggante. doguma la jànk bi mu ñëwaat foofu si Albarka Kairé quoi waaw na ko waa axlu làmb gertu tuuti xam nga jàppale ko barki Serigne Bamba lu mu bon xam nga doon na yëngal làmb am na ñu mu doon bëgg am na ñu mu doon bëggal si làmb quoi bu ñëwee làmb man mii sax moo lool man dama ko doon supporter parce que Baye Fall la taalibe la champion la waaw day neexal làmb ñoo ngi koy ñaanal xam nga waa axlu làmb jàppale ko te làmb ji nag dafa am kumba bu am ndey kumba bu amul ndey maanaam waa axlu làmb comme nuñ jàppalee saay ba mu jéen yeneen mbëri dañoo war a ñëw manko taxaw xam nga jàppale Albarka mu jéem ñu ngi koy waxtaanee. waaw gars yi ñoo war a def loolu surtout giri yaa ko jiite waaw ñëwal jàppale Albarka mu jéem a jéem si lu mu nekk waaw ñoo ngi koy ñaanal jàmm baax a baax. Aïcha ñëwal ci seen xeex yi ñaar ndax mën nañ cee xaar xeex parce que xam naa ne yéen ñaar bu ngeen bëree mu neex mais est-ce que ni ngeen jàllante ay Touba ñaar. loolu ma la wax dama ne ku jël avance Bouba doo toog doo taxaw doo nelaw barki Serigne Touba Mbacke. Bouba la tax. Bouba Balde bi ngay waxal de. doomu pël bi. daw ma si lool de barki Serigne Touba Mbacke. dina xeex dina bëree. billaay wallaay Fils de Balla di nga xeex di nga bëree maa la mën maa la ëpp doole man li ma liggéey man laa lay imposer. est-ce que loolu boo ñëwee imposer ko dina nangu. déggoo lu ma la moom li mu liggéey li jëndiw ma ko. man na arbitre génn suñu diggante rek. ma def na ma doon def du ma si jéggi arrière du ma si moo lool billaahi waaw moom na dëggal boppam rek taxaw. Bouba bii du yooyu de. waaye bii ban la kanaan na ni boobu. Fils de Balla bi la. ñooñ dama leen a xam bu baax. ay Fils de Balla yi ay waaw nañ ma laaj kéeli ñoom kéeli. waaye ñooñ dama jaar jàll seen kaw waaye Fils de Balla moo si des nag dafal nànk rek. billaahi su ma la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la maa la mën maa la ëpp doole. waaw ba jour ba rek incha allah. Aïcha lamb wuy si yëmbal li ma la wax léegi nee naa lamb waroon na ñëw depuis temps Bouba parce que Bouba dafa nekkoon xale bu am coow fii ci benn baraag bi lamb wuy si waa yëmbal supporter bëgg leen kaa yàqal looloo ci wax. non benn supporter yàq ko sax xam nga rek lamb mooy yëmbal mooy lamb léegi xam nga rek léegi boo tuddee lamb da nga naan waa yëmbal mooy loolu yëmbal moom kenn mënu leen a génnee si lamb léegi waaw mooy loolu mais maa ngi ñaanal Diop 2 yàlla na ko yàlla defal ndam quoi. si combat bi di ñëw moog Mor Kankang appliqué sama waay la sama xarit la chaque jour dañuy déggante yàlla na ko yàlla may ndam si kàttanu yàlla ak Bouba sama tooma Bouba Malika yàlla na ko yàlla defal ndam te sama lambu ji nag daa am ay booy ma bootal quoi ñooy bëre sama ginnaaw tamit ku si mel ni Cheikh Frontière yàlla na ko yàlla may ndam ak Arafas ñun ñoo bokk jour lamb ñuy bëre waaw yàlla na yàlla may ndam waaw lamb mooy yëmbal quoi ba Serigne Bamba yëmbal mooy lamb waaw noonu la demee nag yëmbal dëkku lamb la boo yëpp ay dund lamb fu mu ne nii bilaay ñëpp bëgg lamb
ñu gis ne Diop 2 dafa indi yëmbal yaa yamba sangara suus ñu wax ak moom mu changé slogan bi Cité 205 ñëw ne jàpp jàppaat jéggi tali mbapp ñu wax ak moom mu changé slogan bi. léegi yow lay wax si tool waaw mooy loolu c'est le bimbam rek noo baari. waaw amul ragal quoi benn baraaj c'est le bimbam amul ragal noo baari. billaay wallaay benn baraag la c'est le bimbam amul ragal noo baari. billaay wallaay deret bi la quoi. ñun ñëpp ñoo bokk di ko dund deret bi la booy yëpp ñoo bokk di ko dund quoi képp ku ñu laal mel ni xam nga rek laal nañ sa morom barki Serigne Bamba Mbacké waaw c'est la bimbam quoi noo baari amul ragal. noonu la demee daal waaw noonu la demee nag. côté mobilisation. waaw ñooy waaj waay mooy loolu lu am doole. waaw sama lambu ji paase rek xanaa gisoo lu ma sàkkom dama laak bii di ñëw incha allah waaw yàlla nañu yàlla defal waaw mooy loolu rek yàlla nañu yàlla defal musal ci cat ak lamin rek. ba jouru làmb ji waaw yàlla nañu yàlla defal jàmm. Aïcha lan ngay tàggatoo woo say mbokk te xam ne làmb jooju dina métti. waaw mooy loolu xam nga damay woo ñu may jàppale di woowaat waa benn baraak bu baax a baax xam nga ñu génn jàppale seen doom xam nga di wax ne am na combat le 19 janvier mook Fils de Bem incha allah amul ragal comme noonu rek niñ ko doon defee rek bu leen tàppet loolu di woo waa yëmbal bu baax a baax a baax xam nga waa Malika waa Jaxaay waa ñaako rob surtout waa Daaru Cubb gars yi dañu may béggee foofu ay ñoom sëñ Seex waa sëñ jël naa nuyoo bi teg ko si loxo sëñ Seex quoi pour waa Daaru Cubb ak waa Cité Sonateur ñoom Mamour boo yëpp maa ngi leen di woo booy tëli bu xonk yi bàyyi ma kenn xam nga di woo boo yëpp waaw maa ngi sant Pape Saliou bu baax a baax waaw mu jàppaa si lamb ji bu baax xam nga sama Pape Birama Ñaan sama combat bi passé waaw moom jàpp na si jëndal na ma ñaari bologu ticket xam nga di waxaat tamit na si gën a jàpp rek xam nga moo loolu waaw na si jàppaat bu baax di sant sama waa garage waa Kër Massar xam nga waa Malika waa garage yëpp maa ngi di woo si làmb ji waaw ñu jàpp si bu baax a baax a baax waaw Fils de Bem lu ma koy yóbbante rek moom fu mu taxaw naa ko fekk waaw amul xalaat sax foo taxaw naa la fekk da ngay gëmloo naan da ngay xeex xeexoo de barki Serigne Bamba ñemoo sax taxaw man naan da ngay xeex billaay wallaay boo xeexee ma dóor la nga daanu lu leer laa la wax waaw di waat Cité bu 205 si lamb ji ak booy 205 yëpp waaw Cité borom baax la quoi jàmbaar la champion la waaw maa ngi koy woo si lamb ji waaw di sant waa benn baraak ñëpp bàyyi ma kenn di sant sama booy képp kuy sonn si buubaa rek waaw maa ngi ñaanal général Malika yàlla na ko yàlla may ndam si kaw Forza ak armée benn baraak le 12 janvier lay bëre moom tamit yàlla na ko yàlla defal ndam ay ñoom cargo xam nga ay bulldozer bu Malika yàlla na leen yàlla may ndam benn baraak mbër bu si am combat yàlla na la yàlla defal ndam di sant nag suñu waa écurie xam nga waa Jëmbal Marin suñu kook su Mor Fall waaw maa ngi koy bëggee lu bëri ay ñoom Saloum ñoom jong si naa waaw sama papa Malaw Seras maa ngi koy sant bu baax di ko waat si combat bi Zambu Malika di ko wax làmb noonu la ko waaw découragé noo découragé waaw na ñëwaat rek xale la làmb moo ngi si kanamam quoi waaw yàlla na leen yàlla defal jàmm sant Mor kook su baax xam nga waa Jëmbal Marin yëpp maa leen di sant moo loolu waaw maa ngi bëggee ñëpp waaw sant ñëpp. mi ngi noonu Sélé Bimbam noo baari nee naa ñoom daal doy nañ waar waaye yëmbal boo leen laalee rek dëkk bi day yëngatoo mais nañ xam ne làmb dafa nekk seen loxo xale yi bàyyiwaat xel ñi nga xamante ni ñooy topp mbëri nañ bàyyiwaat xel xam ne làmb bu la wuysee wuysi leen nañ accompagner champion yi ci li nga xamante ne mooy entraînement accompagner leen ci li nga xamante ne mooy ñëw stade taaral làmb te bàyyi yàq bi nga xam ne ñu ngi koy yàqal mbëri ci ginnaaw le 19 Lamp Production moo ñu woo arène nationale si diggante Fils de Bem ak ki nga xamante ne mooy Bouba bu Malika ay ca gars yi jërë ngeen jëf